بالواجب في عملنا الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه bokki fondation Mame Alhaji Rawhan Ngom radiyallahu taala anhu seen bokkum taalibe seen xarit seen soppe Abdul Qadir Ngom Serigne Daara moo leen di nuyu di leen ziar di baalu ñëpp xaq fa tabarakallahu di baal ñëpp ñaan borom bi yàlla nañu yàlla boole jéggal tabarakallahu ñaan réew mi yàlla na fi yàlla dooli jàmm yàlla yàlla dolli sutura yeeg xéewal yi bu baax a baax a baax macha allah di ziar ñëpp nag bàyyiwuñu kenn képp kuy jot ci audio bi rek ñu ngi lay ziar di la jox ziar ba nga yelloo macha allah di jaajëfalit mbokk yi nga xamante ne ñoo ciy jàpp ba julliti man ci jot ci macha allah risaala bi nga xamante ni ci lañu toll tey jii mu tombeek àjjuma nekk fukki fan ak ñett ci weeru décembre atum 2024 mi le 13 décembre 2024 macha allah ñu fas yéene delsi ci suñu dars mu dombeek darsu ñeen fukkeel yoon ak ñaar muy 42e leçon ci suñu téere bii nga xamante ni mooy risaala mu tombeek ñu nekkoon ci fa tabarakallahu julli ba xam ngeen ni ñoo ngi nekkoon ci page macha allah 106 ci la ñu war a doore tey jii ñu nekkoon ci julli muy jaamu yàlla gu am solo googu nga xamante ni mboolem jaamu yàlla yi ñuy def ci kaw suuf yëpp moo ci ëpp doole moom julli nga xam ne bu yéwénee rek lépp jaam bi yéwén na waaye bu ko sàgganee ba dara yéwéne ci jëwit ci rek sallallahu alayhi wa sallam nee na mboolem say yëf yëpp dañ koy càmbaraat di ko seet ko lu ñetu waaye bu ñu ñëwee seet la gis ne yow fonkoon nga julli rek ya ci des yëpp moom dañ la koy jéggal xam ngeen ni keroog ñu ngi woon ci jullik suba bu ngeen xoolee ci page 105 mu ngi doon wax ci jullik suba ku ko mën nga def li ñuy tudde tiwaalul mufassal waaye nag ku ko mënul it nag xul walaawu ma ahad nga mokkal falaxeeg naasi jullee ko te noppalu waaw bañ fi nekk di tiwaalul mufassal ak di guddal di def lu kenn xamul lu mu doon waaw wallaay ndeysaan suñu mbokk ma le julli woon ca jàkk ja ñu jiital ko rek mu daal di jël xul yaa ayyuhal kaafiruuna ndeysaan ba mu sëlmalee mbokk yi toppoon ci moom ni ko dangaa sob xul yaa ayyuhal kaafiruun nga xam ne waa daaru yi nga xam dañu mokkal alxuraan sax fi lañ ko teg yow ngay sob di jël xul yaa ayyuhal kaafiruun te woon nga yem ci fàllaxeeg naasi gi nga mokkal ñoom góor a jaañ waaye xam nga ni fa tabarakallahu ahsanul xaalixiina ku ko man nag lañu wax nga dem ca tiwaalul mufassal waaw bu ngeen ko xoolee di ngeen gis ni téere yi dañ ci werante am na ñu ni mooy lu nekk diggante shura muy xayamim jële ak jaasiya am na ñu ni mooy suratu fatxi am na ñu ni mooy diggante wan najmi am na ñu ni mooy abasa waaw moom daal ma ngi noonu waaw am na ñu ni mooy abasa ba ak si wadduhaa wal layli am na ñu ni waaw mooy diggante am maya taag boor yooyu waaye daal ala kulli xaal ku ko man bëgg nañ jullik suba nga jullee saar wu gudd loolu mooy li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def waaye ku ko mënul it nag nga yem ci li nga man kon nag dafa waxoon ni la bu demee ba saar yu mat nag fa ida tammati bu matee ak suratu saar wi ci page 106 ca kaw kabbarta nga kabbar léegi bu ko defee fin xitaatik nga jëm ci lunk li rukon jëm ci rukon boo dee rukon nag rukon mbokk yi ñu bàyyi ci xel waaw du caagi ne ku jàpp say oom rek rukon nga de am na koo xamante ne da koy cos rek daal di siggi ëpp naa def lu mu néew na nga fa tudd yàlla dina ci ñëw lu mat ñetti yoon nga wax subhanallah nga wax subhaana rabbiyal azimi lu mat ñetti yoon lu mu néew waaw bu ko defee it façon rukon bi it nag dafa am solo ñu bàyyi ci xel nooy def bu ko defee fatu makkana nga dëgëral fatu makkinu mu dëgëral yadayka nga dëgëral yadayka sa ñaari loxo fi rijlayka sa ñaari tànk da ngay jël sa ñaari loxo yi teg ko ci óom yi bu baax óom yi nga bañ ko mel ni ku ko lem waaye bu fekkente say óom mettiwul loolu sa ndigg mettiwul la gën mooy nga ni ko sàtt tàllal ba mel ni dafa doox jëm gannaaw nga jël sa ñaari loxo yi teg ci bés ba mu dëgër noonu la ñuy rukon wi léegi nag watu saw wi nga daal di yamale dahraka sa gannaaw mustawiyan muy aji yamoo gannaaw gi
dañuy wax ni tey nit ki bu rukoowee rukon bu jaar yoon bu ñu ñëwoon sotti ndox ci digg gannaaw gi lii day jaar ni tuuru ci gannaaw lii jaar ni tuuru ci kanam waaye bu lépp àndoo tuuru ci kanam rukon bi des na bu lépp jaaroo tuuru ci gannaaw rukon bi des na kon da ngay yamale sa gannaaw wala boog ndox mi taaju ci digg bi boog bañ a tuuru exemple rek nag la ñuy joxe nag jàngale waaw pour bëgg wax rek ni la boo dee rukon dafa war a maase waaye rukon boo xamante ne daanaka sa bopp rek say mbagg nga aju ca kaw waaw nga daal ni tong noonu te am na ñoo xamante ni fa tabaarakallaahu nag dañ ko tàmm rek la mais boo tàmmoon di rukon bu mel nii gis nga dafa bokk ci julli li muy def ci nit mooy faj nit ki gis nga entraînement tey boo ko laajee ñi koy def di nga gis façon yi mouvement yoo xamante ne tey jii boo ko doon def da nga koy daal di gis ci biir julli xam nga tey boo dëgëralee say oom jàpp ci bu dëgër xoolal lool rek ni nga xam ne mouvement bi nga xamante ni yaa ngi koy def diggante pooc yi ak oom yi tàlli gi muy tàlli nga jël sa gannaaw gi maase ko mu tàlli nga dëgër ko mel ni ku ubbi sa dënn bi mais xoolal loolu li muy def ci sa wàllu colonne vertébrale bii muy sa yox gii ñuy tudde ci riir ci olof li muy def ci moom tey jii boo ko tàmmee di rukkoo bu dëgër yenn saa yi sax da nga koy def ba pare nga sentir sa gannaaw gi ni muy foqe waaw da nga koy def nga sentir ni yaa ngi gis sa gannaaw gi fa tabaarakallaahu ma ngi foq pour nga xam ne rek kon fa tabaarakallaahu ku rukkon bi nga xamante ne da nga koy rukkon ni muy amee solo moom rukkon bu ko defee kon nga bàyyi ci xel fa tabaarakallaahu dëgëral say loxo ci say oom sa gannaaw gi bul téenal sa bopp bul ko sëggalit nag waaw bul ko téenal bul ko jat moo tax mu ni wala tarfa bul yëkkati ra'saka sa bopp wala tatituha bu ko sëggalit moom bopp bi bu ko defee watu jaafi nga yërale mooy ubbi bi addu dayki say përëk nga ubbi ko waaw an jan bayka ci sa wàll sa ñaari loxo yu ubbi ko mu génn bu ko taf ci sa kaw bu ko defee loolu nag li nga ci jublu rek nga taataqidu nga fas ni alxudon ak toroxlu sa kanamu borom waaw xam nga ne melokaan wii tey jii ku ñu ko bëggoon def loo ko dul yàlla du sotti waaw magum jëmm jékki-jékki rek sëgg waaw bu doon tey dañ naan nga juutu xam nga loolu tey jii keneen ku la ko def loo woon ko dul yàlla rek loolu nga ciy def na nga wan yàlla ni ko man ab jaam rek laa bisaalika ci loolu bi rukon ike sa rukon wa sujoodi ka ak sa sujood yépp nga fas yéene def noonu fa tabaarakallaahu bu ko defee nag wala tad'u bul ñaan fi rukon ci rukon kenn maanaam kenn gënalu ci ñaan moom rukon waaye dañu bëgg boo dee rukon nga tudd fa yàlla nga def tasbihaat moom la ñu gënal para mu wuuteeg sujoot moom lañ fa gën a bëgg fa tabaarakallaahu mooy nit ki bu ko defee waqul nga wax in shi'ta bu la soobee li ma doon wax ngoog subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi nga wax ko ñetti yoon yu yéex wala juróom-benn yu gaaw moo tax sax nag wa laysa fii daalika nekk loo tawqiitun ak waxtu li xawlin ci wax naan la lii ak lii waaye daal lu mu néew wala xadda amul daytal waaye ku la séen fii lubsi ci sax gi su ma tar fan topp nga yëkkati ra'saka sa bopp anta yow qaa'ilan ngay wax sami allahu liman hamida bu dee yow kenn yaay julli nga waxaale rabbana wa lakal hamd suma taqul nga wax allahuma rabbana wa lakal hamd in kunta wahdaka ndegam yow kenn nga bàyyi ci xel de heure boo nee sami allahu liman hamida yow kenn kii julli waxaale rabbana wa lakal hamd waaw bu fekkente ni nag imaama gi sa gannaaw nag imaama ne sa kanaaw moom bu nee sami allahu liman hamida moom dootul waxati rabbana wa lakal hamd mais ñun ñoo koy wax moo tax mu ne wala yaquluha du ko wax al imaamu imaam moom du ko wax wala yaqul doo xit al maam moom sami allahu liman hamida moom liñ ko sant rek mooy rabbana wa lakal hamd waaw wa yaqulu mu wax allahuma rabbana dégg nga wa lakal hamd bu ko defee suma tastawi nga yemoo qaa'iman di aji taxaw mutma'innan ngay aji dal loolu nag lu ama am solo la mooy diggante rukon fi nga ko defee ak siggi taxaw boobu diggante boobu war nga ne fa jàng ba ku la seen xam ne da ngaa siggi waaw sopp nañ fa sax nga wax ni hamdan tayyiban mubarakan fiihi baat yi rek boo ko waxee taxaw nga fa boo nee sami allahu liman hamida nga taxaw hamdan tayyiban mubarakan fiihi seetal loolu bu ko defee nag nga soog a rot nag waaw mutarassilan nag bu ko defee ngay aju yooru ndànk nag daal di jëm sa kaw suma ta wi topp nga rot saajidan di aju sujjoot nga daal di yooru nag jëm suuf nag daal di sujjoot boo agsee nag laa tajlis bul toog demal directement ci sujjoot bi
waaw su ma tas ju topp nga sujjootu kabbar nga wax allahu akbar fi inhitaa'ika boo dee dem di fi ngay sujjoode di dem bul bàyyi ba sujjoot ni allahu déedéet da ngay ànd sujjoot beeg allahu akbar di sujjoot boo foofu it fatu makkanu bu ko defee fatu makkanu nga dëgëral jàppaka sa jë sa jë bi dëgëral ko an fa sa bakkan mi la ardi ci suuf xam nga tey foofu noonu fa tabarakallahu xam nga ni jëbi ak bakkan bi ñoom ñaar ñoo war a laal suuf xam nga ni jëbi boo ko tegul ci suuf mooy farata bakkan bi mooy sunna waaye tey ji bu fekkonte yàlla dafa dogal nga bañ a teg jëbi teg bakkan bi bu boobaa xam nga ni sa sujjoot dafay daal di des watu baashiro nga jonjoo bi ka fay ka sa tënk al arda suuf baasitan nga tàllal yadee ko sa ñaari loxo mustawi yatay ni ñu yemoon ak ilal xiblati jëm xibla sa loxo yi nga teg ko sa wetu nopp yi mu tàllal jëm penku bu ko defee nga daal di sujjoot bu dal mbokk yi daal di siggi bu dal ñu teg foofu suñu baaraam incha allah ñu ngi ci julli gi ci kayfiyatu salaat naka la ñuy jullee kon mu ngi noonu incha allah ñu ñaan yàlla fekk beneen àjjuma ki nekkoon ci dars bi mooy seen mbokk seen xarit seen soppe Abdul Xaadir Ngom Sëriñ Daara ñu ñaan yàlla fekk beneen àjjuma salaam alhamdulillahi rabbil wahibin fi almariha الحاج مالنا